màggal ñu dellu siwaat ci seen plateau spécial journée spirituelle Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru di amee fii ci boulevard du Centenaire ma sekk plateau bi ak Soxna Marème wax dëgg yàlla di jàmbaar ci pays yàlla bi su ko defee ñu daral fi gan boo xam ne defe naa kenn dootu ko présenté ci pays bi ñu gën ko xam ci Cheikh Moustapha Faye bu Ruxul Xudsi doon jàmbaar doon koo xam ne pionnier la ci waar wi doon koo xam ne wax dëgg yàlla liggéeyam dañ ko rafetlu saa su ne su ko defee xam naa dañuy dem rek ci laaj bi buñ noppee jox Soxna Marème sang bi ñu lay laaj ana naka nga gisee jàngale Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ci jamono Cheikh Moussa lim jàngale ñun laka la lan lañ war a mën a jëriñ li Cheikh Moussa jàngal lan la ñu war a mën a jëriñ Cheikh Moussa Fall. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim laa hawla wa laa quwwata illaa billaah lillaahi wallaahu taala lil wakiil amdi wa shukri wala hawlil wakiil ñu ngi sant suñu borom bu baax di ko sante ci njubam gi nga xamante ni mi ngi ñu leeree ci sunu wasila sunu sëriñ Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru di ñaan yàlla yokk ay leeram te taasuñ ci barkeem di jaara sunu xalifa Cheikh Alaaji Keba Cissé di ñaan yàlla guddal fanam te wéral cëram di ziyaara yéen samay naataangoo yi nga xamante ni wax dëgg yàlla yéen lañ seqal plateau bi jëwriñ Bokar ak soxna su tedd si ñu leen di ziar bu baax soxna Marème laaj nga laaj bu am solo muy laaj boo xam ni xëy na dafay tënku rek ci li taxoon a jug Cheikh Moussa muy defar nit jébbal ko boromam bu ñu ko bëggee tënk mu dëgg yàlla loolu kese lañ koy tënk bu gàtt Cheikh Moussa li ko taxoon a jóg mooy yeesal ci islam adduna lëndëm na jamono lëndëm na te dara waralu ko loolu xolu jaam yu réeree seen borom Cheikh Moussa ñëwoon nag doon leen orienté waat dara la waleen seen borom jël leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer allah waliyu lazina amanu yuxrijukum minal zulumaat ila nuuri lii may war a Cheikh Moussa dëgg yàlla mu defee ko ci anam gu sell ci anam gu kawe waaye anam gu matale ndax lii mu joxe tey daaw ñu ko woon séntu ci ay ndaw ci ay mag la ko daan séntu te la koy dëggal mooy foo dem tey nekk ndaw yor sa kurus ñoo la xayal yor kurus kon mooy wane ne Cheikh Moussa dafa ñëw révolutionné jamono jël xam-xam ak leer tabal ko ci ay ndaw te nii la islam mos a tàmbalee yéen ba ña ko toppoon ñëpp ay ndaw la ñu woon ak i jigéen te mboolem Cheikh Moussa tey soo xoolee ñi ko wuy si woon boo xoolee ñi ko wuy si ñi ci ëpp seen at dépassé wul 30 ans wala ci la yem kon loolu ñu dañ ko sant ñun ñi bu ñu koy wuy si woon dëgg yàlla amuñu 30 ans ay 23 ans lañ am affaire yooyu kon nag liggéeyam mooy liggéeyal yàlla nag lépp a ngi ci liggéeyal yàlla lépp a ngi tënk na lépp daal njariñ leeg dayo beeg maanaa jeeg ak li nga xam ne moom la war a jural nit ki nga xamante moom wuusi woon Cheikh Moussa kon loolu daal la ñu mën a tënk ci gàttal daal. jërëjëf jëwriñ ñu ngi lay sant di la gërëm wax dëgg yàlla ci tontu yu am solo yi nga xam ne ni macha allah di ñuy ñaan yàlla may ñu si dégg ak topp rek macha allah léegi xanaa deuxième question bi ñu la mënoon laaj jëwriñ mooy lan mooy njëriñal Cheikhul Mourabbi tey. jërëjëf soxna si ñuy santaat bu baax ci laaj bi njëriñal Cheikhul Mourabbi li ñu koy doyee mooy mu jëlee jaam ci lëndëm yóbbu ko ci leer muy boromam lii rek mooy njëriñu Cheikhul Mourabbi du leneen fekk jaam ñi réeré seen borom nga wommat leen jébbal leen yàlla mi leen boole bind te moom leen waaw te ñoom ñëpp nag dañ koy defee ci xam-xam rek lañ koy defee ci xam-xam mooy jaam bi réer na te ku réere yàlla mënoo koo jaamu ñoom nag ñu ne ko ay piliers yi nga xam ni fi yonent yi jaaroon yoroon nubuwa yoroon risaala suñu borom doon woo jaam ñi li yàlla doon ni faxfiru illallah daw leen jëm ci seen borom te nit mënul dem ci boromam mukk ndare dafa am jaaruwaay mooy wasila mooy kerkeraan kon nag Cheikh Mourabbi ruuxu wa yarxa illallaahi waaw Cheikh Mourabbi daal mooy ki yar ruux jébbal borom lii mooy njëriñam ci kaw suuf. di wax ne tey bu ñu xoolee ni jamono mel
ci ñaawteef ni jamono mel ci jaam ñi réere gi ñu réere seen borom naka la jaam ñi war a def ba dellu ci yàlla wala boog lan mooy solution ci mbooleem liñ gis ci lu ñaaw ci jamono. waaw laaj bi de am na solo trop macha allah ñaawteef yi daa am lu ko waral ndax ñu bon ñi kenn foru leen ñi baax ñi tamit kenn foru leen kon li waral ñaawteef gi bari damay delluwaat ci benn kàddu Serigne Touba li waral taalibe yi bon yu bari mu ne Serigne si bon dañoo bari mu ne njariñ garaan tukkee ci xolu taalibe yi ci xolu Serigne si mu ne njariñ la moo tukkoo ci xolu Serigne si moo tax ñu bon bari kon nag yàlla foo xoolee ci alxuraan fu mu wax làkki na ak saara naas lam cay teg rek ñu néew lay doon daanaka li ëpp ci nit ñi dañoo gumba li ëpp ci nit ñi duñu sant li ëpp ci nit ñi xamuñu kon fala budda réer googu nag li ko soubassement bi dëgg soubassement bi mooy fàtte yàlla moom mooy waral nit di réer te mandargay réer yooyu dafa am ci li muy feeñ loolu muy feeñ ci ay jëf la ak melokaan yooyu nag dafa dem ba daanaka fees jamono moo tax ku xool tey foo natt mën weesu na ko foo ko daan dégg démb rek weesu na ko kon loolu nag ci nit lañ koy natt ndax l'homme est la mesure de toute chose disait Protagoras kon nit mooy nattukaay kon nattukaay yu mbon ci nit lañ koy fekk nattukaay yu mbaax ci nit lañ koy fekk waaye nag yàlla mi daan yabal mbaax ak gaa yu baax bi ba tey mi ngi di yabal ay nitam yu baax ñooñu nag li ñu ubbee la tey mbon gi dafa sore ba nga xam ni nit ñi boo ñëwee tey di leen wax lu baax wala dëgg buñ la déglu ndax fa seen bakkan mandi la moo tax fa seen bakkan mandi mu ci mbon moo tax mënuñu leen a wax lu baax bañ dégg ko loolu rek la kon mu mel ni xam naa comme temps bi daf ñoo xaw a tànc gaa yi nga war a dem ci fële ci obélisque xam naa dañuy tënk rek wax wa aaxirul da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Cheikh Moustapha jërëjëf jaajëf jërëjëf soxna Marème